asalaamaaleykum yéen samay mbokki bopp man Mbaye Sy Ndiaye bu El Hadj Malick Ndiaye bu Mame Youssoufa Ndiaye may dellu si waat rek di yëkkati nuyoo tekk ci loxo président suñu Papa Mor Talla Ndiaye mu jottali ñu ko mboolem ay magam jottali ñu ko mboolem ay rakkam rawatina soppeem boobu di suñu soppe Pape Maodo Socé Ndiaye waaye mu jottali ñu ko mboolem ñu par ba jaboote xam ngeen démb ci seen chronique santé bu mois de Ramadan ñi ngi doon waxtaan ak yéen ci cër bi ñuy wax prostate nga xam ne cër la bu nekk ci góor ñu jàngatoon liggéey yi nga xam ne ñu ngi koy liggéey ci biir yaramu góor waaye ñu waxoon leen it fi nga xam ne fa la nekk dendeeg lool cër yi nga xam ne ñoo féetewoo wàllu tuur ndox ci nit ñu daaneeloon ci wax leen analyse yi nga xam ne moom la war a def ngir it xool feebar bi nga xam ne aju na ci bii cër ñu di ko wax prostate tey nag ñu fas yéene leen dikkal ci li ñuy wax hypertrophie bénigne de la prostate te yéen ngeen gën koo xam ci prostate comme niñ ko waxee woon ca estomac rek feebar bi ci cër bi muy nekk moo tax ñu tuddee ko far jël cër bu maanaam tuddee ko feebar bi xam nga wàllu estomac mooy ko doomu aadama waaye feebar comme fa lay nekk ñu far tuddee feebar ba estomac loolu moo am it ci prostate cër la waaye feebar ba comme ci moom lay nekk ñu far ko tuddee lii nga xam ne moo di feebar bi gis nañ ne nag feebaru prostate ñaara mag ñi lay gën a yaf ma di fàttali na rek buñ ne prostate moom góor ñi tax ñi nga xam ne daal am nañ juróom fukki at jëm kaw ñaara ñoom la feebar bi gën a yaf te comme ni leen ko waxee woon rek feebar moom ñaara bu ñëwee rek dana indi jafe-jafe ci wàllu tuuram ndox mi ñu gis ne kat mën naa dem sax ba indi jafe-jafe ci wàllu li nga xam moo di rein yi te ñu waxoon leen la moo féetewoo ci wàllu segg deret ji waaye moo féetewoo ci wàllu segg lii nga xam ne moo di ndox mi nit mën a tuur su boobaa it maanaam wàllu prostate bi buñ ci jógut mën na dem ba indi jafe-jafe ba indi insuffisance sax rénale waaw léegi nag ñu wax leen rek feebar bii di prostate naka lay màndargaaloo ñaara dañu gis ne nit ki su demee ba nga xam ne mi ngi war a tuur ndox dina taxaw yëg ne mi ngi war a tuur ndox waaye balay toq yu njëkk yi di génn maanaam dafay xaw a jël temps tuuti du comme ni nga ko bëggee tuur ni nga ko xalaatee ci xel mi rek ñëw tuuree nun ndox déedéet dafay am benn temps boo xam ni dana ko jël toq yu njëkk yi door di génn mën na mandargaal it nit ki buy tuur ndox di xaw a am jafe-jafe mel ni ku yëg métit mën na mandargaal it nit ki dina tuur ndox sax waaye maanaam toq yi muy génn dafay xaw a ndaw maanaam na muy génnee mooy xaw a yéex daal dinañ gis ne it mën na mandargaal si nit ki dina tuur ndox waaye bu tuuree ndox ba dem ba nga xam ne war na pare dina am toq yoo xam ne ni ñoom duñ génn doog toq yole dañu mujj génn par ndànk-ndànk rek maanaam day mel ni dañoo des ci biir après di toq ndànk-ndànk ba gis nañ ne sax ñaara ñi mu dal boobu fenam tuur ndox bu ñu ko yàkkamtee rek après dafay xam ne ndox mi dafay daanu ci seen yére waaw léeg-léeg muy xeeñ sax ñu gis ne it mën na mandargaaloo ci nit ki li muy dem di tuur ndox bari waaw tuur ndox mu normal la waaye li muy dem di tuuri ndox dafay bari mën na mandargaaloo it léeg-léeg nit ki buy tuur ndox sax jafe-jafe yi day mel ni dañoo taal ci biir maanaam tàngoor lay ànd ak te xam ngeen loolu it boobaa dafay métti di doon ay jafe-jafe comme niñ ko waxee woon rek ñu gis ne feebar la boo xam ni buñ ci jógee it mën na dem ba nit ki suy tuur ndox muy génnaale deret ba mën a jur lii di wàllu infection muy espèce tooke goo xam ne nii nekk na ci appareil bi nga xam ne moom lañ sëdd wàllu tuur ndox mi
waaye moom lañ sëdd it lii di wàllu sëy waaye ñu fàttali ko rek ne complication bi gën a doy waar muy jafe-jafe bi gën a doy waar mooy mën na dem ba jur liñ tuddee insuffisance rénale. léegi nag paj mi ci ñaari pàcc lay doon. dafa am lu ñu tuddee traitement médical nga xam ne bu boobaa bu ñu xoolee fa mu toll am na xeeti garab yoo xam ne spécialiste bi dana la ko jox ngir rek ndox moomu nga xam ne lii di prostate mi ngi ko doon sotti mu wàññeeku. su boobaa it dañuy gis ne ba nga defee analyse lii ñu tuddee woon PSA su boobaa dafay wàññeeku bu la joxee garab yi. ndax yokk gam yokk moo waral feebar bi am kon dañ koy jima wàññi rek. mu am beneen traitement ñu koy wax traitement chirurgical su boobaa moom wàllu bloc opératoire da cee am yoon dana la dugal bloc daal di ko génne muy ñaari donj adénomectomie lañ koy wax. su boobaa buñ génnee ñaari donj yi day baax ñu yóbbu ko fa ñuy saytoo liñ tuddee anatomie pathologie maanaam cër bi lañuy yóbbu saytu ko foofa xool ba xam feebaru cancer nekk na ci wala nekku ci. su boobaa it matuwaay ya nga xam ne spécialiste bi war na ko jël incha allah dana ko ci jël. ñu xam ne feebar la comme yeneen feebar yi yëpp feebar la comme yeneen feebar yi rek. su boobaa yii dañ koy indi muy ay jàngat rek ngir nit ki amaana su ko gisee bañ a mën a toog rek naan naa xaar daal di dem ca fa nga xam ne fa lañ koy xoolee mu di wàllu urologie. su boobaa ñu saytu ko bala ca war rek ñu def ko incha allah. ma leen di jox dox daje ëllëg incha allah naan leen asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.